mbokk yi baax yi safoo di seetaan waxtu nekk seen chaîne la message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina ci seen émission bi ñu tuddee càmbar nga xam ne dinañu faral léeg-léeg di fi càmbar yenn ci actualité yi nga xam ne dinañ faral di am ci suñu réew mu mel ni ñu nuyu ñëpp nag ziyaar ñëpp moo xam ñi suivre le message yi ci biir réew mi wala ñi nga xam ni dañuy faral di ko topp ci biti réew mi mu mel ni tey nag ñu bëggoon na ñëw rek ci benn point bu essentiel bu am solo muy discours bi nga xam ni premier ministre monsieur Ousmane Sonko def na ko ci fan yi mu mel ni discours la boo nga xam ni aussi xaw na bari ay tension tuuti aussi tamit bari na tuuti ay commentaire bari na tuuti aussi tamit ay analyse balaa loolu rek il faut que ñu am lu ñu delloo siwaat bala ñoo ñëw sax ci discours bi te muy message bi nga xam ni dañu koy jiital te mooy dañu gis ni réew mi nga xam ni moom mooy di réewu Sénégal waxoon nañ ko ci suñu yenn émission dafa toll ci guddi yoo nga xam ni je pense que pour réew mi nga satisfaire ñëpp dina nekk loo nga xam ni lu jafe lay doon te aussi tamit léeg-léeg ñu bàyyi xel ni politique daf ci di benn géew boo nga xam ni nit ki li mu man rek mooy fexe ba gagner confiance su askan bi pour ñu mën koo jiital réewu Sénégal ci guddi yi nga xam ni moom la ko Pastef fi jëlee rawat ci nag ginnaaw bi ñu jaajëfalee suñu président Bassirou Diomaye Faye jaajëfal tamit aussi monsieur Ousmane Sonko ci taxawaay bi nga xam ni aussi moo ngi koy taxawee waaye ñu bàyyi xel ni aussi ñoom fi ñu jëlee réew mi dafa nekk maanaam ci zone turbulence boo nga xam ni xaw na jafe tuuti pour nit ñi mën a gis actuellement ñoom yéene bi ñu am pour bëgg faa yóbbu réewu Sénégal ndax bu fekkente ni réew moo nga xam ni bi nga ñëwee di ko jël mais gis nga ni tey boo xoolee secteur yëpp yu ci gën bari dafa am ay jafe-jafe ndax tey ci secteur yi mën nañu wax ni ci côté éducation mais waxtu wu nekk syndicalistes yi ñoo ngi joytu boo jëlee tey wàllu santé nga xam ni tamit aussi hôpitaux yi médecins yi ku ci nekk aussi tamit yaa ngi joytu di wax say jafe-jafe même aussi boo jëlee tey ci wàllu université gis nañ la fa am xataa ba ci réseaux sociaux yi sax gis nañ jafe-jafe yi fi am gis nañ tam aussi boo jëlee wàllu dund gi mais gis nañ ni yépp dafa cher tey nag bu fekkante ni régime dafay jeex régime di ñëw ci ñoo nga xam ni bi ñu toogee ak léegi parce que matagul sax 6 mois ñu bëgg changement bu gaaw aussi loolu tamit gis nañ ni patience il faut nit ñi am ko bu fekkee nag ci président Ousmane Sonko vraiment déglu nañu discours bi wax na ci yu bari yoo nga xam ni aussi tamit nekkoon nañ doon ko xaar ci moom ndax ku ne xam na ni ñoom li aju surtout ci wàllu impôt et domaine gis na ni ñu gën bari tey ci régime bi fi nekkoon ci ñi nga xam ni ñoom la amoon gis na ni ñu ci gën a bari ci ñoom tey ñoo ngi tëdd ci alalu askan bi ndax gis nañ ni ci guddi yi ñu nekk ñoo ngi commencé sax di def yenn réforme yi moo xam yenn audit yi la moo xam yenn saytu alalu askan bi nga xam ni dañu ko jaarale ci lu nekkul yoon ñoom aussi ñu fas yéene taxaw pour jaarale ko ci wàllu yoon boo xoolee ci ginnaaw tuuti président Diomaye ñëwoon na def benn doxantu boo nga xam ni moo ngi ñëwoon fii Thiès pour ñu xool Thiès ñaata hectare mais moo nekk foofu yoo nga xamante ni tey ñoo ngi ko occupé mais ñu ci gën bari nekkoon ci régime bu président Macky Sall ci suuf soo nga xam ni nit ñi tey am nañ problème mu dëkkuwaay te problème mu dëkk problème mu suuf boo xoolee dafa poser problème tey ci suñu réew mi ci Sénégal demal ci zone yëpp demal ci secteur yëpp mais koo dem ci wàllu population bi li ñuy joytu mooy nit ñi am nañu problème mu suuf loolu nag
su fekkee ni ñoom taxaw nañu pour bëgg ko saytu vraiment loolu moom dañ ciy kontaan aussi tamit dañ ci bëgg. boo xoolee tamit même ci discours bi mën nañoo wax ni sax li gën a bari ci yi nga xam ni moom la réseaux sociaux yi nekk di wax mooy dañu gis ni président Ousmane Sonko ñenn ñi dañu wax ni bi ñu ko posé benn question surtout lu jëm ci borom ñaari tur yi muy ñi ñuy tuddee tey góor jigéen ñi ñenn ñi analyse yi ñu ci def dañu gis ni gëdd bi mu waroon jox dëgg-dëgg réponse bi dafa des. mën nañ cee tudd sax ku demee ni El Hadji Malick Thiandoum wax na ci waaye man li ma gën a amoon solo rek ci li mu wax foofu ci côté boobu mooy ku ne xam ne ku xam Ousmane Sonko xam ko aussi vraiment démb ak bërki démb ci volontéem ci wàllu politique xam ko aussi tamit wàllu déterminam surtout ci wàllu réew mi xam ko aussi tamit surtout ci wàllu bëgg diineem xam tamit Sénégal tey jii nii lan la représenté ci Afrique lan la représenté aussi tamit ci àdduna bi nga xam ni tey mën nañoo dem ba gis ni l'islam pur et dur bu fekkoon ni am na fu ñu koy yaakaare mën nañoo wax ni tey ci Sénégal gii lay nekk aw ma yaakaar benn yoon ni ñoom pare nañu pour sax di jéem a signer ay dossiers yoo nga xamante ni dañuy daganal fii lu jëm ci wàllu góor jigéen aw ma yaakaar boobu bokk affaire góor jigéen itam mën nañ ci bañ sori ndax comme dafa nekk yoo nga xamante ni ñun tuuti nañ ci di ci jéem di wax ndax am na fi ay organisation ñu demee ni ay Jamra ak yeneen ñi nga xam ni tout le temps ñoom ñoo ngi nekk di ci wax kon ñun mën nañu bañ a sori ci côté boobu noonu mais xam nga rek li gën a tax ñuy def yennati càmbar yi mooy sénégalais yi aussi nañu am patience tuuti te xam ni yàlla il faut que ci taxawaay yi nga xamante ni moom la nit ñi di def ci taxawaay yooyu tamit aussi ci la mën a dëgg pour mën a kartanal ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu jiite bi ci des mooy waxtu bu nekk ma di ko faral di wax seen nga réew mii di Sénégal li tax yenn jafe-jafe yi ñu di ko am mooy que ni sénégalais xam na folli xam na fal mais xamul tànn njiitu réew dañ koy tànn te comme keroog bi ñu demee ci élection yi ñu ëpp ci population bi mais ñoom ñoo tànnoon ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moom mooy président Diomaye Faye mais soo xoolee nga tànn nit ki ci lu matagul 6 mois nga bëgg a wëlbatikuwaat aussi commencé di ko sànniwaat ay xeer commencé tamit bëgg ko saaga commencé tamit bëgg a xajamal li nga xamante ni moom mooy fi mu jëm vraiment loolu man moom personnellement man d'accord ma ci côté boobu noonu su ko defee rek comme ñoom teg nañu programme te yaakaar naa même ci programme yi nga xamante ni moom la ñu teg yàggaguñ fi mais vraiment lu ci gën bari aussi tamit ñoo ngi ciy dox ñoo ngi ciy wax même bu fekkente ni relation yi nga xam ni moom moo am diggante Sénégal ak yeneen réew yi tamit aussi ñoom ñoo ngi xool commencé di dox ci côté boobu noonu gis nañ tamit ni réew mii di Sénégal bokk na ci di ko gën a suruxal ci guddi yi ñu toll ak li passé woon mooy gis nañ ni suñu président yi ñu ci gënoon bari ci ñoom dañuy signer ay accord di signer aussi tamit ay intérêt yoo nga xamante ni intérêt yi bu ñu ko signer ba pare mën nañoo wax ni réew mi li mu ciy am pour taux de chantage dañuy gis ni lu néew lay doon te gis nañ ni aussi régime bu bees bi ñoom gis nañ ni bépp accord boo nga xamante ni dañ ko war a jël wala décision bu ñuy jël pour war ko signer ak beneen réew bu mu man di doon bala ñu ko signer ñoom li nekk seen yéene mooy taux de chantage bi dafay nekk loo nga xam ni li ci réew mi di jariñu mais mën nañoo wax ni moom mooy ëpp li ci yeneen réew yi di jariñu tey mën nañoo gis ni soo duggee tey ci secteur bi ñuy tuddee tey ICS nga xool gis accord ya fa nekk même boo jëlee lu demee ni MDR nga xool tey gis la fa nekk nga xam ni tey ñoom régime bu bees bi aussi pare nañ pour def ci ay taxawaay yu baree bari tey xoolal zone boobu noonu tey soo ko jëlee nga gis lan lañ fa exploité tey ci wàllu suuf
suuf soo nga xamante ni tey boo xoolee li gën a néew moom la ci réew mi di jariñu te tey li lay gën jaaxal tuuti mais dafay nekk ay place yoo nga xamante ni askan bi waroon nañ ko mën jariñoo ci yu bari ndax demal tey SS nga xam ni ñoom fu ñu jaar ay kàmb lañ fay bàyyi su fekkoon ni sax fu ñu jaar maaselewaat ko mais peut-être en cas ëllëg même askan wa fay yeewoo bu fekkante ni ñoom mënuñu faa dëkk mais mën nañu faa bay ndax boo xoolee ci biir foofu noonu mais ñoo nga fay bay lu jëm ci wàllu lujum ak yeneen wala lu jëm ci wàllu mbayum dër bi ci des mooy foofu la ñu wuutee ñoom ak waa MDL ndax MDL d'accord ñoom bu fekkante ni am na ay secteurs yu bari yoo nga xamante ni ñoom occupé nañ ko foofu noonu mais lépp loo nga xam ni ñoom passé nañ ko mais yaakaar naa ñoo ngi koy maaselewaat kon loolu benn analyse la rek bu gàtt boo nga xam ni aussi nekkoon nañ doon ko def ci discours président Ousmane Sonko bi fan yi yëpp nit ñaa ngi ciy wax waaye ñun fi ñuy jeexale rek mooy patience il faut mu am ndax li wolof di wax tooba saxal mbaa ma solli la loolu yàlla rek a ko man ji léegi mu sax léegi loolu yàlla rek a ko man vraiment comme man di doon tamit sa yéene rek mooy fexe ba satisfaire li nga xamante ni moom mooy bëgg-bëgg askan bi ci yeneen jotaay ngeen ànd ci ak seen soppe seen mbokk al oustaz Mouhamadou Moustapha Kane asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga si jot.